أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. لي موي تيرب سيرن توبا بي تودو تزود الصغار. نجيك خول ني تيرب بي تدي wax limu ambu ci gàttal doora tàmbali yaxub téere bi. boo xoolee kaw fegg wi bind nañ fi turu téere bi ak turu sëriñ bii nga xam ne moo ko taalif. boo wëlbatee xadwa ci jëkk daldi gis sëñ bi tàmbalee muslu seytaane ci nimu ko ëpp defee ci ay mbindum yu bare bari nga xam ne day indi a'udhu billahi minash shaytanir rajim teg ca wa inni uhiduha teg ca rabbi a'udhu bika door bind nag bismillahir rahmanir rahim. gannaaw bismillahir rahmanir rahim da caa teg julli ci yonante bi door a tàmbali nag way téere bi. way wa ci njëkk da caa xamle boppam ni ko taalifkat yi daan defee. gannaaw bam xamle boppam xamle gu gàtt mu daldi sant yàlla teg ci julli ci yonante bi tàmbalee wax nag téere bi muy taalif lu muy doon ak a ñaanal boppam di ñaanal mboolem jullit ñi rawante na nag képp ku jàng téere bi. ba tarjumaani téere bi jeexee mu daldi bind muqaddamatun li luñu jiital la. maanaam lii mooy buntu téere bi nga xam ne da cay soññ gone yi laabire leen ci ñu xam ne jub rekk am solo moo amul njëlbeen moo amul mujj te it lay taxa jub tegu ci yoon wa mooy jàng alquran jàng xam-xami diine yi ak bépp xam-xam bu am njariñ bi dimbale nit ci àdduna ak ci alaxira. alquran ji moom dane na ngeen yittewoo lool mokkal gi fexe ba mokkal ko. su ngeen ko mokkalee nag ngeen wéy di ko jàng ngir jaamoo ko yàlla. tey moytu nag mboolem xeeti jataay yi nga xam ne da nga fay toog ba jóge fa te doo fa yokk ci genn wet. bépp jataay boo xam ne bu ngeen fa toogee ba jóg rek du ngeen fa yokku njariñul àdduna du ngeen fa yokku njariñul alaxira xam leen ne jataayu ñàkk a texe la. daw leen ko te seeti jataay ya nga xam ne da ngeen fa yokkoo njariñal àdduna ak alaxira di ca amee texe. wax leen tam ñuy ànd ak koo xam ne ku jub la te ko ànd ak moom mu tegtal la yoonu jub di la ca womat. leeral na it koo xam ne ba nga dee ndaw dangaa daal di farlu rekk ci xam lu baax te way ja boo doonee mag da nga noppalu ndax day fekk sa xol ak say cër yépp làgg ca nga daal di wéy noonu rekk texe faw. leeral na it ne koo xam ne ak dundam da ca am lu ca wéyoon ci caaxaan dong nam war a def mooy daldi farlu ci tuub gu sell dellu ci yàlla boroomam fu mu toll di tuuba ko sellal. loolaay tax lépp lu ko rawoon mu dabu ko. gannaaw muqaddamatun boobu nag mu daal def baabun fi aqsaami diini ne bunt bi da ci xamle xaaji diine. daldi xamle ne diine biñ koy jàngale ñetti xaaj la ca na ko addis ba andee woon al iman al islaam al ihsaan. mu daldi njëkki nag xaaj bu njëkk bi muy al iman gëm. dog booba sax yàlla la ci jiital xamle nañ koy gëmee. dal cay teg malaaka yi muy faslun fil malaayikati. dal cay teg téere yàlla wàcce woon ci ay yonanteem
muy faslun fil kutubi samawiyati teg ca yonent ci seen bopp muy faslun fil rusuli teg ca bis penc muy faslun fil yawmil aaxir mujj nag dog bi jàngale gëm ab dogal muy faslun fil imaani bil qadar foofa fala al iman gëm di yem mu daal tàmbali baabun fil islaam maanaam xaaju ñaareel bi nga xam ne moom la ñuy wax fiq mbaa sharia moo tàmbalee ci baabun fil islaam mu njëkk andi ñaari way xamle ca ne lislaam juróomi ponk la am tudd nag juróomi ponk yi door a tàmbalee teqale nag njëkke faslun fi zikri dog boobu da caa xamle ne tudd baatub seere bii di laa ilaha illallah muhammad rasulullah tudd ko ci làmmiñ dañ koy boole ci al islaam muy fiq gëm ko ci xol nag mooy dellu ca al iman gëm ga muy tawxiid teg ca faslun fi salawaati al xams teg ca faslun fi tahaarati faslun fi tahaarati dog bu gàtt la bu muy leerale ne laab mënta ñàkk ndax mooy tax jullee baax teg ca faslun fil xaddi xalal ijtihaadi fi tamyiisi baynal faraidi wa sunan wéy maanaam dog boobu da ci ñaaxe soññee ci kenn ku ne fexe ba xàmmee ay farataam ak ay sunnaam ak la mënta ñàkk xam ci mbirum diineem daal tàmbalee foofa nag leen lu ne mu taxaw fa wax ay farataam ak ay sunnaam dafa njëkki julli teg ca jàpp teg ca cangaayul farata teg ca tiim teg ca koor teg ca asaka mujj nag aj màkka gannaaw aj màkka mu teg ca xaatimatun ab mottali boo xam ne da caa xamle li ñuy wax boo jàppee ba àggal teg na ca sant yàlla boroomam door a jàll ci faslun fii kayfiyati qadaa'i maa faata xalfal imaam dafa leeral ci dog boobu bu ñu rawee ci julli bu ilimaan ji sëlmalee nooy def waxaale ca itam julli gu ne fan la waxtoom tàmbalee ak fan la yem mujj nag baabun fil ihsaan al ihsaan mi ñu fiire rafetal te mooy tasawuf moo di ak taalibe moom la mujjee fa waye jeexe dafa dellu santaat yàlla julli ci yonante bi nam ko tàmbalee woon téere bi andi fa nag weesaru gàtt muy taalimun ak xamle goo xam ne da cay xamle ngëneeli téere bi ak jagle yi yàlla jagleel téere bi noonu la téere bi tëddee